assalamu alaykum wa salam yu kindon xaar yexina honorable député farbongom maire de zagnam moy président fouta farbongom mi moy président fouta nu jëm ci sun tiapacho legi muy monsieur le maire de la commune de Dabia nit ku ñaka ki ñaan ma sha Allah ñu ngi lan di bisuma la di lan di wax na dal len ak jamm ci Sara Liou monsieur le maire yow ak farba lay waxal ñun ay ndaw lan Sara Liou kessa mo nu ñor biñu genné parti gëm sa bop lu nekk deg nañ ko waye nena la gërëb bu lu sudul mënu la may kër mané gërëb bu lu sudul mënu la may kër té man liba soxal moy liggéey sama dëkk man Sar Liou dafa ma ñor politique de développement la def yag na ko wax man ak Farba Ngom ak Yaya Abdul Kan ci développement la ñuy and suma fa gisul développement damay dem sama yoon développement kessé man développement moma ñor té ñom ci développement la ñuy dox Farba ko ko xam na ci développement lay dox tay nit ku nekk yaangi ñaan yalla am ku melni Farba Ngom mi nit ku nekk yaangi ñaan yalla am ku melni monsieur le maire Yaya Abdul Kan kon Farba ma ngi commencé doléance honorable député wa Sar Liou dañ la bëgg assalamu alaykum wa commune bu Dabia assalamu alaykum wa commune bu Orofondé assalamu alaykum wa commune bu Agnam Siwal nuyu nañ leen ziaré leen di rafetlu bu baax tay senté way fi ci Sar Liou doublet ndax depuis 2007 2008 2009 senté way fi ci Sar Liou toujours dañ koy gis ñu ci sant yalla nak bu baax nak ndax bu ñëk 2008 2009 ñëwon Sar Liou metti won na lool kon lool tay suñu amé tay ji ñëw Sar Liou yomb lool ginaaw yalla buñ ko santé dañuy sant jëm yu tedd yi fi tok muy honorable député Farba Ngom muy monsieur le maire Yaya Abdul Kan muy monsieur le maire Amadou Yoroba na ngeen xamné ñam ñet ñi sotti ci ak def ci la mburu la ak sukar ak soow kenn mëno leena fassalé ndax amna ñuy wax na yaya dafa ragal waye yaya musul ragal ndax depuis 2008 2009 suñ xamé Farba Ngom yaya mi mo tax ñu xam ko ak Abdou Niass jëm ju tedd ji kon ñun yaya fi ci Sar Liou amul luñuy ragal amul luñuy tiit ndax yeen tay ji wala leen fi wona taxaw sa di campagne ndax seen jëf dafé campagne xana kay suruma mom mo jafé waye lek nañ ba tabarakallah machallah waye ñun ñoo ngi leen xamal ne ñun ñi liñ leen waxon depuis 2008 nenañ leen won xamuñ joxe bop rocc lamiñ ta bobu ak tay lool lañuy andé ak yeen wax deug yalla amul lo leen defalul Sar Liou lu nekk defal ngeen ñuko ndax tay bo leen gisé tay président Macky Sall taxaw fi ci Sar Liou yalla ak yeen ñaar ñi la kon nak combat bi day wéy di continuer ñun ak yeen rek ba geej gi fer ta honorable député Farba Ngom yow yaak sa honorable ki Yaya Abdul Kan ginaaw biñ leen santé gëreem leen ndax nenañ ko santul yalla do sant doom adama jaay ta ñun sant nañ yalla dañ leen di sant ta di leen ñaanaat ndax ngeen yokal ñu ndax tay jigeen ni Sar Liou gatcha nga la may ñom ndax ay gor sek lañ biñ jafé ba tay bayyi wuñ kon nak honorable yow yaak monsieur le maire jigeen ni Sar Liou gi ni jigeen ni Sar Liou ñi gi ni ta tay gënaaw yalla deug la gor ñi dañuy woté waye nak témèr bo jël buma yebone juroom ñen fukk yeb jigeen ñi la kon nak honorable lepp lo man ta ka defal jigeen Sar Liou rek doyut ta tay jigeen Sar Liou wax deug yalla duñ na jafé jafé jeex na fi dé ndax jafé jafé mom duma sa jeex ci adina ndax yalla mi bind sax mënul jeexal jafé jafé yi waye ginaaw ba yalla yeen la tek ci réew mi ñoo ngi leen ñaan ngir yalla ak yonent ba insha allah la 23 goor ak jigeen fi ci Sar Liou ñun ñep dañ mobiliser wu dem wotal leen wakki Sar Liou ma ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ma ngi jaarale nuyu bi ci chef de village bi Hadji Lou di nuyu responsable yi fi nek Abdou Niass ñom Aissata Gueye Bouri
Abba Ndiaye ma ngi len di nuyu contane nañu ci mobilisation bi wa Sare Liw xam ngeen le Sénégal bu mu daj Liw lu mu am ci gouvernement Macky Sall presque benen village amako fi ñew ñew fi tay di la nan Macky Sall defu fi dara bu mu fi ñew 2008 fuñu nekkon 2008 ñu ngi ñew fi 3h du matin wa dekk bi yena waxalon sen bop ngeen ne Macky Sall musulen gi sax sous-préfet yena ko waxon de ngeen wax sen doléance courant ndox ak yone Macky Sall ñew fi ñu japp ci ñu défar fi courant défar forage bi défar yone bi Macky Sall ñew ba Sare Liw lolu ci histoire Sénégal la nak kon nak li nga wax Abba Ndiaye rek sen pay ak Macky Sall moy lan le 23 janvier hore puccu ngou lo won ha hewa lol sen doléance yi deug nañ ko dinañ ci indi les étudiants vélo jitu dekk bi di Issa Lo ma ngi lay nuyu Issa ma ngi lay gëreum te xamne wa Sare Liw am ngeen borom dekk ndax chef de village day nek bagn kat te Issa non la ko yalla bindé di yobante nuyu ci imam Ousmane Sar mom mi nga xamne mo ma ngi ni tok té tamit mom imamu dëkk bi ñaar ñooñu ñom ñoy dëkk ñun ñi ci ñun bo wax ak imam wax ak borom dëkk rek ñi ñoy borom dëkk bi le nuyu ci nuyo bi yépp boole ko nak jaarale ko ci sama ben rak di sama xarit di Abdou Niass jambar nga Abdou Niass gor nga Abdou Niass nitu koléré nga té ñett yi boko génné ci doomu adama dara defatul fo kon nak ma ngi lay nuy di la gëreum du nuyu sama raxi bop biñu doga tambal ye fi ñepp ci lañ ko sentir ci combat bi di Abba Ndiaye Abba Ndiaye ma ngi lay nuy motax bu ay bis amone ñu naane xaw nga mer touti ñun dañu jog futtegu xar suñu tank tubey ndax nga delu ci combat bi ndax dañ ci mësa bok motax biñu toge ak yow gaaw nañ ci jubo te tamit suñu jubo nak baxna ma leral ko ci bok Sare Liw lalu lon ci ay intérêt du xaaliss nga jital du sa mbiru bop yow lila soxal moy ne nga doomu dekk bi xalé yi am liggéey ñi topato wa Sare Liw bala ñuy fogné tok nga ak farba ngom rek ak yaakan xaaliss bu bari lañ lay jox lool dama koy leral ci kanami bokk Sare Liw kon nak abba merci li ñu waxon ñepp yaangi ni tay suñu yenen gaay nga xamné né Macky Sall tabulen boole luñ ci bopam ñuy taxaw di fogg seen den ñun président yegg nañu xam nañu mais président yaakan la tab candidat ci benn bokk yaakar Yaya Abdul Kan la tuddu tay fofu liste bobu dañ la ci boole mais da nga taxaw jël sa position personnelle ne yow liste bi Macky Sall tab candidat yaakan mom ngay votal ak kep ko andal lolou ñu ngi la ci gëreum di gëreum nak sama jigen ni jigen ñepp ñi fi tok dina jël sama nuyo ak nuyo délégation bi yépp tek ko ci loxo sama jigen bop di Bouri Niass mom mi ak Aissatou Gueye mi tok ak nenn tok yeen ñet ñi ah ño tambali no mbir mi de né di gëreum nak seeni borom kër ndax su ngeen ñëmé dem guddi dem bëcëk ñom ñi da ngeen am seeni ndigal dox ñu leen di gëreum am nañu ay suñuy soxna fep fuñu dem rek yaakaar na def ñu neex kon ñu ngi leen di gëreum xana ay sa dugg rek mi amagul xeyna mu am nak
manko ñaanal non ma ngi lay ñaanal ma ngi lay ñaanal mais def am kuma ko mayon mu xeb ko lol moko lol moko kon nak ma ngi nuy ñep wax deug yalla di rafet nuyo bi di nuyuwali sama rak bop nga xamne tay mu ngi bitim rew mais bokon ak ñun combat bi yep le jeune Diba Gueye xalé yi ma ngi leen di nuyu jigen ni sama papa yi ñep ma ngi leen di nuyu xam ngeen le dekk bi Macky Sall ko soppal bopam Sare Liw bu defone discours fin d'année sax mu tuddu ci Sare Liw mais di beral nuyo ak tiant sen diaspora bop moy ñi nga xamne sen doomu Sare Liw ñi nek bitim rew ay jambar lañu ñi nek Italie Brescia ñi nek France ñi nek Belgique bép doomu Sare Liw bi nek bitim rew ma ngi leen di nuyo xam nañ ni fi bu démé nu wara démé dox nu wara doxé da ngeen ci japp nak ma ngi leen di gëreum té tamit wa délégation bi ma xamal leen fi Macky Sall gagné na fi depuis opposition en 2008 mo ko gagné on nak yent mbouru Macky Sall ma wax leen rek pour ngeen comprendre loloy politique Macky Sall sa yu élection paré day tok xol procès verbaux yi résultat global d'une élection président de ci djel jangat ne dekk bi man lañu andal na len jappelé dekk bi anduñu ak man ci réew mi lañ bokku na len mossal xam nga jappelé nak ak mossal bokul wala dafa bok kon nak 2008 biñu tambali 2012 yépp ben bu ci nek rek da ngeen duy caiss ci bam fess del ngeen di jappelé moy bop fas bi mo waral biñu taxawé ci kanamam ñu neko jappelé loi foot mom ci bopam mo talal bopam Sare Liw dañ na yag di jappelé depuis 2008 man mi président dina len jappelé mo waral forage yi courant bi fi ken kan mo fi muson tok di xalaat ni dekk bi dina am courant hein dekk bi dina am courant biñu ñew fi sen forage biñ fi daan fek amna ne buma sutone taxaway di tamit du bari torop hein mais tay Macky Sall besalane defal len forage pays des cebu bespoul ndox di wala ngane djel courant defaral len def piste defaral len li dess nak ñun ñi ñoy nek sen avocat ba ngeen am goudron bu ñul tok ci yalla ande lolu dinañ ko beure té dinañ ko song daan ko bu ci yalla inshallah ndax bëgg nañu luy bëggal wa Sare Liw li bëggal sen doomu diaspora mais li bëggal responsable politique yi nga xamné né dañu jëlone sen engagement bop di jappelé président mané len élection lañu nek élection ñaar yoon lañu gën di voter ben bi communal la kan gën di jappelé candidat bop candidat Macky Sall candidat Benno moy bop fas bi di Yaya Abdoul Kane jëm ji moy sen maire té mandat bi ko yalla jittalon fi mu jitté ko 7 ans xawma ñi taxaw diko concurrence diko def comme adversaire kenn du tuddu bilan mom duñ ko tudd ndax amna bilan lan lañuy wax man jang na école man docteur la docteur bi da am borom docteur bi Yaya Abdoul Kane la tuddu mom mi infirmier la amagul diplôme doctorat wala mu nangu ndoga yalla delu ci classe